bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba islam bi muy commencé tumuranke la commencé woon tey toll nañ ci yonent bi ne woon na sallallahu alayhi wa sallam jamono dina toll foo xam ne kii dundu diineem day mel ni ku téye xalu safara seen kër ngay njëkk a xate dangaa weddi mag ñi dañoo weddi li fi mag ñi indi woon man damay faral di wax ne ñuy utiliser baat yooyu ay dangaa weddi mag ñi ñoom gëmuñu sax seen bopp mag ñi sunna la ñu dund ba jóge fi ma réerandoo yi nag ñoo fi des léegi suñu mag réer ñépp sunna lañ doon dund muy yonent bi lañ doon dund sallallahu alayhi wa sallam ñun kay ñun ñoo xayaru wa badalu ñun ñoo soppi affaire yi ñun ñoo ko changé tey sa kër ngay njëkk a xate yow miy dund diine lu nekk dañ la koy tuddee tey jël xool leen islam tey ñu ngi koy collé motif bu nekk terroriste tey ñooy def lii tey lu bon nag ñu ne waa islam ñoom ñoo ko def mel ni islam mooy kumba amul ndey tey lu ñaaw ñu ne islam la li ma gën a metti nag mooy ñiy def tooxi doone yi duñu ay jullit dañoo masqué woon ne ñoom ay jullit lañ mais bi gën a yéeme nag mooy jullit ba ca nekk ñu koy jox koppar di ko fay mu toog ci rajo yi télé yi rek di wax ak bëgg buzz toog ci télé yi toog ci rajo yi bëgg buzz ba war a mën a daganal nag loo xam ne nag moom ku nekk xam na ne daganul war a mën a xaraamal loo xam ne ku nekk xam na ne xaraamul tey foofu la ñu toll jikko yi waxuma la yàqute bi nga xam ne tey li yàlla waxoon feeñ na ci jaww ji ak jéeri ji seeni jikko rek moo ci feeñ moo tax tey ngeen di dund lu métti tey xol yi dañoo xat tey feebar yu bari tey nit ñi am problème loo yaakaar mu tas koo wóolu mu wor la da ngay gis nit gisaat ko mel ni doo comprendre ànd ak sa xarit mu wor la def leen teg nit mu won la jikko boo xam ne danga naan waa kii mooy kan kii kan la ñun ñoo ko def du kenn ku dul ñun ay jullit yoo xam ne njullite gi daal koppite lañ ko def ci seen bopp ak ay dala ak ay kurus ñu jël la di la xeexal li nga xam ne moom mooy diine sa yoon nekku ci ëllëg yowmal xiyaama dina doy waar des fois da ngay jaaxle nan la nit mën a am sañ ba mën a falsifier ay aaya yoo xam ne yàlla moo ko wax lu yonent bi wax mu changé ko ndax lan bëgg lan la ciy am lan nga ciy am après defe naa loolu la ñuy xool moo tax nag pour ñu mën a génn ci lii pour ñu mën a xamaat suñu bopp xam amaat ay valeur xeex ak yi nga xam ne moom moo fi xew nañ leen dellu ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngaloon saxaaba yi mooy nit nay def lu baax saxaaba yi ni ko waa ku mënul def lu baax nag mën nga di ko wax soo ko mënta wax nag mën nga di ko jëf soo ko mënta jëf nag na nga ko defee selon na nga xam ne noonu nga ca toll defe naa boobu moom moo gën a suufe mais li wér te wóor mooy tey li nga xam ne moom moo xew ci ñaawteef tey li nga xam ne tey di daganal loo xam ne daganul tey xale bu jigéen bi mën a jël planning te fekk amul bu borom kër xale bu góor bi mën a alteeru nekk gigolo di tëdd say moroomu yaay ngeen baal ma jikko fu mu toll ci wàllu yàqute boo ko dee wax sax bu yàggee ñu ne yow moom waxkat nga xale bu góor toll ci takk soxna dem ci tefes yi alteeru ba am noo toll ndekete yow yëre yi ngay sol foo koy jëlee ay màgget ñoo la koy fay nga leen di utiliser ni jigéen di jaayee boppam noonu la tey ay góor yoo xam ne dañuy jaay seen bopp tey egg nañ ci jamono boobu sa yonent bi daa toog ak saxaaba yi benn xale bu góor bu kostoo romb di dem ma ngay waaxu ñu ne xale bu góor bii de dafay waaxu rek ak li mu soloo nii yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam waaxoom bi ak ñaqam bi bu dee daa génn te yàlla tax dina am tuyaaba bu dee daa génn ngir ay waajuram dina am tuyaaba bu dee daa génn ngir fekk boppam dina am tuyaaba leneen lu mu def lu dul loolu nag du ci am dara tey est-ce que kii génn est-ce que kii génn ci société bi li ko yëkkati mooy ngir mu am tuyaaba jàng bi ngay jàng danga ciy am tuyaaba ngir ay waajuram yaa ngi liggéey boo xam ne mën ko delloo ci seen kër mën a suturaal sa ay waajur yaa ngi def loo xam ne dina dellusi ci yow nga def na ci yow ke sa lay yem day law bu ci société bi wattaqu fitna laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa borom bi subhanahu wa taala nee na nañ moytandiku yenn bàkkaar yi fitna léeg-léeg nga firee ko rek ne mooy fitna xeex yi xuloo yi yenn bàkkaar yi du yem ci yow mi koy def wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa nañ moytandiku yenn bàkkaar yi sàngara tey biñ ko bàyyee mu ñëw suñu réew tey gis nañ tey li nga xam ne dafa bokk ci li ñu war a wattu xam ngeen ni xel ci la bokk tey mëdd na suñuy xelu jeune réew moo xam ne dañoo jël sàngara di ko jaay comme ni ñuy jaayee ndox dangay dem ci koñ ñuy jaay sàngara comme ni ñuy jaayee ndox kenn du wax réew moo xam ne dañoo jël carte jox ko xale bu jigéen bi ne ko demal jaay sa bopp kenn du wax waaw réew moo xam ne nga muuru ñu ne la lu tax ngay muuru nga wàccee muuraay sa kanam ñu ne pour lan ban réew lañ nekk réew moo xam ne bu la neexee nekk caga bu la neexee jaay dorog bu la neexee jaay sàngara bu la neexee di njaaloo ci mbedd devant tout le monde
réseaux sociaux yi léeg-léeg nga gis ci ñaan ñoo xam ni dañ leen di filmer nee naa leen ku nekk na def attention borom bi subhanahu wa taala dafa ni ñu ëllëg yowmal qiyaama yawma tubla sarair nee na ëllëg lu nëbbu woon day feeñ exemple yaa ngi fii da ngay def benn mbir def ni kenn gisu la satellite bi ni lay filmer caméra cachée yi xool leen tey ni mu bëree ci àdduna bi lépp dafay wane exemple yowmal qiyaam ëllëg tey nga mën a taxaw ci mbedd def lu la neex ñu taf say bët ngay tinu ki la filmer war ko mën a dugal ci réseaux sociaux yi naan baal ma ndax lan tey nga mën a def loolu war a mën a def lu la neex jigéenu jullit jël xijaab teg ko ci boppam mu neex ko mu nekk choix mu ne man damay muur sama kanam su ma neexee nga ne ko doo ko fi defee terroriste nga dafa am looy làq dafa am looy nëbb man Sénégal la ñu toll kiñ may liberté mu sol mini te greffage am dugg ci classe bi jàng waaw lan moo tax duñ ko may mu sol jël baabam bu ko neexee toog jàng loolu moo tax war a mën a dugg ci instance yu kaw yi mën faa liggéey lan mooy problème bi يا أختنا بالله لا يغويك ذا الشيطان إن الحجاب فريضة من ربنا المنان